bismillah wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi muhammadin xayrul anaami wa radiyallahu an seyxi tijaani seyxul akbar seyxu shuyuuqi uxyikum jamiil muslimina wal muslimat fil alim kulliha. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp di wax ni dafa am ay xew-xew fi xew Sénégal ci li ñu wax ngóor jigéen jëm ci waay ji ni wax Wally Seck kama qaala Allahu taala fil kitaabil aziz ولوطا إذ قال لقومه أتاتون فاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتاتون رجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون صدق الله العظيم. كما قال نبينا محمد عليه الصلاة والسلام من سبها على قوم فإنه منهم صدق الرسول. waaw dafa mel ni am ngóor jigéen yàgg naa am ci àddina bi, yàgg naa am itam Sénégal, yàgg na ci àddina bi lool ndax depuis jamono yoon ci Yàlla lu ba léegi ngóor jigéen di am muy ñawteefu bon ñawteefu yàlla sib loo doon na ko jàmbat bokkam ya ba ni góor ak góor di sëy jigéen ji sëy moo tax alxuraan di nettali yonent bi naa ko lu dey wa lootan is qaala li qawmi yoon ci Yàlla lu de daana wax bokkam ya ataatuna faxisatan ma sabaxakum biha min ahadin min al alamina. waaw ndax dégg ni defu ñawte foo xamante ni ba àddina soso ba léegi yéen rek yéen a ko mës a def ñaawteef la woo xamante ni ba dina sosoo ba ci jamono yoon ci Yàlla Nuux waa kër yoon ci Yàlla Nuux ne ñoo ko doon def muy am góor jigéen. a innakum la taatuna rijaala yéen a ngi dikke góor ñi sahwatan min duni nisaa yi di ci bànneex wilis jigéen ña bal antum qawmun musrifuuna. loolu di jëf ju yàq la ndax li tubaab di tuddee acte contre nature mooy am ngóor jigéen. acte contre nature mooy ngóor jigéen. ngóor jigéen bari ay facette, nekk ab loobi bu yaatu léegi ci monde bi, bari alal di financer ay nit pour ñu mën a jàllale seen jëfi bon yu ñaaw yooyu. waa ji ni wax Wally Seck, ngóor ci ni wax Wally Seck ci ñi ko jëkk a dénoncé ni ak góor jigéen la, man wax yéen ci la bokk. ba tax na vidéo bi may def képp ko ko gis te xàmme ma da nga xamante ni ci ñi ko jëkk a wax ni ak góor jigéen la ci la bokk. ma na ñeenti at baa ko jëkkee wax am na ñu ma ci doon diŋet ba ni ma amoo ci benn preuve bu wane ni am ngóor jigéen nga. may leen sama preuve mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax mooy sama preuve. yonent bi day ni man sabba ala xawmi fa innahu minhum. yonent bi ne képp ku nuru la aw nit yaa ngi ci seen biir. képp ku nuru la aw nit yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yaa ngi ci seen biir. ñu gis ko ak colom dëppoog colu góor, ay waxinam dëppoog waxinu góor, ay jëflanteem yëpp dëppuwul ak jëfi góor. maanaa colom dëppuwul ak col góor benn, ay waxinam dëppuwul ak waxi góor ñaar, ay jëflanteem dëppuwul ak jëfi góor. kon man sabba ala xawmi fa innahum minhum. beneen ba gis nañ ko temps yii passé mu yoroon fi ab saag boo xamante ni saagu kenn xamul saagub lan la, di sol ay pion
yàq société Sénégal bi yàq gone yi yàq génération bi est-ce que Wally Seck jar na ko une seule personne bëgg a détruire une génération entière ñi ni kenn du ko wax ku ko wax ñu porter le plainte mais pourquoi société bi ñoo ko bokk mais néewuñu ni waxuñu ni kenn néewul nguur si bul def sa nguur jigéen bu la neexee defal sa nguur jigéen waaye bu ko def publiquement yàq génération bi parce que booy def sa mbon dafa sa mbon mu yem ci yow képp ndax Alaaji Ibu Saaxo yàlla ko yàlla dooli leer daan wax naa am na mbaax gu baax am na mbon gu baax am na mbaax gu bon nee na mbaax gi bon mooy mbaax ki borom yemale ci boppam nee na mbon gi baax mooy bon gi borom yemale ci boppam yow sax mbon da nga koy wul sa bopp parce que ab génération entière nga bëgg a yàq yow Wally Seck sa baay di la jàppale mais sa baay motul exemple sa baay fii leen ko fi jàpp fii ci ay faux billets pleine journée kon moom am fii lan lu mën a wax kenn Thione Seck amul lu mu mën a wax kenn et puis dafa betti nit ñi waaw dafa betti nit ñi parce que fii la nekkan daan waaraate daan jàng alxuraan daan woy ci alxuraan daan woy ci xaside mag ñi ñu xëy bett ko plus de 1 milliard de faux billets kon moom mënut a wax kenn et puis li mu wax c'est condamnable moom Thione Seck parce que bu naa diglu ma ko en personne mais diglu naa Fata Sarr wax ko mu naa ku ni Wally Seck góor jigéen la boole ko sa rakk ju sa doom ju jigéen ça veut dire que quoi kenn niwu ko dafa yoom dañu ko góor jigéen la góor jigéen ñu yoomuñu il faut que da nga comprendre kenn niwu ko dafa yoom dañu ko góor jigéen nga te góor jigéen la en plus di wax ni yonent bi dañ woon ba tey man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbi zalika ad'afu fil iman yonent bi nee noon képp gis lu bon ci yéen na ko soppi ak loxoom bu ko mënta soppi ci loxoom na ko soppi ci làmmañam na wax ba mu deñ su ko mënul na ko métti ci xolom mooy li na dal tey mooy li dal julliti ni ma wax sànq ni leen man depuis je crois 4 ans may dénoncé ak nguur jigéenam man moom yàgg na maa dénoncé ak nguur jigéenam def naa ko ay yoon dugal ko ci Facebook waxtaanee ko ci groupe bi beneen bi mooy il fallait que population Sénégal bi jullit yi génn bu baax soutien imam bi ñu wax imam Kanté bi mu porté plainte parce que attention il faut faire très attention aussi parce que sont les gens qui sont derrière Wally Seck chez les gens très puissants danoo bari alal influence ci gouvernement yi ba tax na képp ko nu porter plainte c'est inquiétant kon je demande toutes les populations sorties massivement à apporter leur contribution imam Kanté parce que ñi ci ginnaaw waa nguur si danoo bari doole am alal te actuellement nous sommes la monde matérialisme monde capitalisme ci la nekk monde bi alal la fi taw xaalis fi taw kon su porter plainte imam bi nan génn jàppale ko képp ku ko mënta génn jàppale ko na nga ko ñaanal yàlla na nga ñaan yàlla parce que seytaan dafa bari doole te boo gisee ñuy ciblé en personne imam bi c'est parce que danoo bëgg a tëj gémmiñu nitu diine yi parce que man diglu naa li imam bi wax diglu naa ñeneen li ñu wax mais ñeneen ñi li ñu wax moo gën a garaaw fop moo gën a pertinent fop li imam bi wax ñeneen ñi li ñu wax moo gën a garaaw fop gën a pertinent fop li imam bi wax te ñi ko wax ay moroomi artiste am lañu man diglu naa ci artiste boo xamante ni li mu ci wax dama ni kay déedéet xanaa pour tout ko plainte parce que xam na ni parole imam bi
effet bi muy def ci population bi tax ñu bëgg daal tëj léegi gémmiñu imaam yi ak gémmiñu sëriñ si kon nas génn jàppale ko nan génn ñëpp jàppale ko ku nekk Sénégal génnal jàppale ko soo ko mënta jàppale danga ko ñaanal yàlla ndax sont les lobbies très puissants doon influence ci monde bi ñoom góor jigéen ñi te ñoo nekk ci gannaawam moom Wally Seck di ko wax ni ko comme ne ko sunu maam ju baax ja waxee woon maam Xaadim Rasul dane woon man faala ma sikta laqiita ma sikta kuy def la la neex da ngay dajeg la la naqari kon ne la wér ni yow Wally Seck yaag sa baay ak képp ku leen di jàppale bés a ngi ñëw ci bés yi da ngeen xamante ne lu bon amul njëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullah